asalaamaaleykum wa rahmatullah asalaamaaleykum ñu ngi leen di nuyu di leen siyaare bu baax di siyaare mboolem képp koo xam ne nii yaa ngi topp sunu seen YouTube bi di 94 Walfu Sénégal seen analyse chronique yi xam ne dañ ko defal saa su nekk ci réew mi ak bitim réew ñu ngi leen di jaajëfal ñu ngi leen di siyaar seen actualité bala ñu dugg ci actualité bi dañuy nuyu sunu mbokk naar yi di leen wax ahlan wa sahlan marhaban bik fi 94 Walfu Sénégal kayfa haal بخير بزيادة الحمد لله مرحبا voilà ñu ñëw rek tuuti rek ci sunu thème bi di màggal ñu tuddee ko yoonu màggal waa kay ku nekk xam ne ñu ngi dëgmal màggal gi ñu ngi gis nag macha allah ay nit di jóge ci barab yi fasantikoo moo xam cadre yi la moo xam sëriñ si moo xam ministre yi moo xam président yi voilà ñëpp rek ñu ngi voilà fas yéene ñëw Tuuba sàkku si ay ñaan borom màggal gi àttan na lépp voilà mooy bu ñuy dund dañuy màggal bu ñuy dee dañuy màggal voilà màggal rek bàjjana waaw maanaam bu ñuy dund dañuy màggal bu ñuy dee tamit dañuy màggal te mbooleem fépp foo xam ne rek nit ku bëgg lu baax voilà di sàkku lu baax fas yéene naa ñëw Tuuba sàkku si lu baax ñëw siyaare def ay ñaan ndax borom màggal gi àttan na lépp voilà borom màggal gi àttan na lépp moo tax màggalu Tuuba mi ngi noonu fu waay mën a nekk rek ci àdduna bi rawatina sénégalais yi seen xel yëpp voilà day nekk ci dëkk bu sell bi ndax mboolem sénégalais boo xam ne nii rek daan na teew a màggalu Tuuba bu nekkee ci dëkk yi fasantikoo yi voilà màggal gi ñëw mënul ñëw day am lu ko metti mais nag ñoom dañ koy màggal foofu voilà dañ koy màggal foofu waaye màggal ko foofu baax na neex na waaye màggale ko Tuuba moom fenn du moom moo tax ñu nekk ci diaspora bi voilà bu màggal gi ñëwee dañ koy defee foofu noonu macha allah waaye nag buñ teewee ci dëkk bu sell bi ci lay dàqate ndax fii foo romb rek café Touba yi maanaam fi ne boo gisee ni maanaam màggal nekk loo xam ne lu neex la lu am solo la loo xam ne jaam ñi ak jullit yi mbégte lay doon ci ñoom mooy bu fekkee da ngaa jógee ci Dakar di ñëw li commencé Diourbel ba Touba dañ lay servir ay café maanaam dañ lay jox ay café voilà foo mën a jógee rek ci yoon yi fasantikoo yi dugg Touba foo jaaral lay jox ay café yëpp macha allah nga xam ne loolu mbégte la loolu ak boole la loolu ak benno la loolu wax dëgg yàlla ak bëggante la te loolu dafa baax ndax suñu borom dafa bëgg loolu kon yaakaar naa ne màggal Touba daal moom la ñu dëgmal yàlla nañu ci yàlla yóbbu jàmm ak salaam ñu fekk ko te tal ko voilà kenn ku nekk màggal na nga ko bëggee ci kàttanu suñu borom ndax màggaloon dafa laaj mu ànd ak poos waaye nag bu kenn def loo mënul voilà ndax borom màggal gi tegul kenn lu mënul loolu tamit dañ ko bàyyi xel voilà bu ci kenn def loo mun loo man rek def ko ci waaye loo mënul moom bu ko ci def voilà parce que loo ci mën a def da ngay ci gis ku la ëppale lum def waaye du ko wane voilà waaye nag mënoo ba pare gis ku man nga ne faaw ci dinaa jéem a tolloo leen moom te bokkule tolloowu leen wërsëg da ngay dugal sa bopp kan def leen ci li ngeen man bu màggal gi weesoo ngeen mën a tëdd tranquillement voilà waaye nag macha allah yàlla na yàlla xeeb doole yàlla na yàlla may ñëpp kenn ku nekk am loo mën a màggale bu baax a baax a baax kat mi suñ borom voilà kon màggala ngi noonu voilà beneen bi ci des tamit moo di ñett ñi nekkoon ay influenceur nekkoon ci voilà feeñal digital mooy Njaay Tuuba ak làmmañu daaru ak kii di Oustaz Ceeb yaakaar naa ne xàmmee nañ leen bu baax ci réseaux sociaux yi moo xam ci plateforme bi yëpp rek waa kay ñoom nag dañoo wax ne dañ leen a fekk fañ nekkoon ñu jàpp leen yóbbu voilà ñu jàpp leen yóbbu voilà loolu nag kenn xamul lan moo ko waral voilà xamagul ci dara waaye noonu daal lañ ko déggee noonu lañ amee information bi voilà ñett ñii muy Oustaz Ceeb ak kii di Njaay Tuuba ak kii di làmmañu daaru dañ leen a jàpp lan moo tax nag ñu jàpp leen kenn xamul en tout cas mi ngi noonu
waaye daal damay bëgg rek nit ñi di dégluwaat vidéo yi Ousmane Sonko yi sa waay ñaari at du dara de ñaari at yàggul ñaari at comme semaine lu ngeen mën a gis muñ leen ndax ñun ñoo bëgg suñu réew baax voilà te suñu réew pour mu baax daf ñuy jaral te lépp loo xam ne mën nañ koo moytandiku dañ koy moytandiku pour ñu mën a focus ci réew mi pour réew mi baax waxuñu pour ay nit baax la de pour réew mi baax dafa am ñoo xam loolu moo leen itteel voilà pour réew mi baax réew mi pour mu baax nag ñëpp xam nañ ko ndax àdduna bi léegi benn porte la yaakaar naa ne la gën a sori ci àdduna bi la fay xew ak yëpp àdduna bi yëpp dañ koy xam loolu rek tey Macky Sall mi rek tegtal la ci voilà li mu fi daan def ba bi mu fi jógee bi mu demee ci extérieur beeg yëpp di jéem a gagné conscience waa extérieur dañ na ko do ci daal fi mu toll mi ngi nii fu ne ma ngay làqarti ma ngay lijjanti pour bëgg a jiite benn poste boo xam ne waaye pour mu jiitu ko rek daf fi mu toll daf koo të voilà parce que question yu nekk fu nekk ñu ngi ko fay jaaral lu nekk ñu ngi koy laaj amaana de am na ñu nekk ci wetam ñoo xam ne ñu ngi koy yàqal te bëgg koon te bu sañoon am ñu nekk ci wetam naan ko yaa fi nekk nangam di ko tagg di ko def lépp loolu yëpp lan la lim fi nekk woon moo tax am réew lu mu sori la fay xew lépp lu mu sori rek maanaam information bi dafay daj kàpp adduna bi gis ngeen li xewoon Afrique du Sud voilà gis nga lu gaaw africain yi wan nañ leen ginnaaw di leen saboté voilà di leen boycotté ndax lu bon la ñaaw lañ doon def moo tax am réew da ngay jéem a fexe ba maanaam waa réew ma bëgg la waaye bu fekkee da ngay def loo xam ne waa réew mi dañ lay gën a wan ginnaaw loolu moom du kenn voilà yow rek la voilà parce que réew mi moom jeunesse bi kenn moomu leen maanaam réew moo xam dañ koo bokk te mënuñu koo séddoo te kenn ku nekk am ci sa wàll naam suñ borom nag def nga jiitu te la tax nga jiitu nag du question ne fii rek lay yem maanaam gis nga ki nga xam ne daa nekk ci këram xiif ba dee bu ëllëgee yow mal xiyam ci sa njiit suñ borom da lay laaj lan moo tax kee bi nga aaya yow si sa ay moom dafa nekk ci këram xiif ba dee voilà def na lu nekk daj na lu nekk waaye lan moo tax taxawoo woon ci ay bëgg-bëgg ba ni mu faatoo kooku dana la ko laaj maanaam dana wéetoo yow ba laaj la ba nga jàppale yow suñu borom yow képp la bindoon loolu tamit lu mat a bàyyi xel moo tax lépp lu ñuy def nañ ciy sédd réew mi di ci sédd tamit doomu aadama yi nga xam ne dangaa bokk ak ñoom réew mi ndax bu doon yow képp kot ak saw ñooñ kan jërul ngay jiite looy jiite ak koy jiite waaye doomu aadama yee tax ngay jiite te doomu aadama yi la tax nga leen di jiite mooy dangaa war a taxaw ci seeni bëgg-bëgg njiit loolu lay jariñ voilà waroo leen a topp tamit ci seeni bang-bang njiit loolu lay jariñ parce que loolu yëpp suñ borom dala koy laaj ëllëg lan moo tax yow nga amoon doole ma jiitaloon la jox la doole jox la lépp nga bëgg leen a jaay doole ndax ñoom dañoo néew doole te ñoom pour nga am doole ñoom dañoo booloo ba doon wenn say ñu def la nga am doole nga ñëwaat nag bëgg leen a jaayat doole loolu suñ borom dala koy laaj ëllëg yow ma la xiyam gis nga suñ borom man li ma wax rek maanaam neenalul dara tuutalul dara wala xeebul dara te àdduna moom dafa yàggul àdduna yàggul sunu dund gi ñu dund yàggul juróom-ñetti fukki at kenn mënatu koo dund man wax naa ko fi waxati voilà soo dundee léegi juróom-benn fukki at voilà nga nekk nit ku tranquille saw yaram tranquille santal yàlla voilà boo ko dundee léegi da ngay gis ay xeeti feebar yoo xam daf lay dugg yoo xam yow doo ci mën dara dootoo mën a dox AVC yu baree bari day am ngeen baal nga xam ni kon voilà loolu dafa mat a bàyyi xel doomu aadama moo matul voilà comme matoo nag da ngay dimbali doomu aadama yi jàppale leen ci lépp voilà fexe ba voilà doomu aadama yi bëgg la loolu nag dafa simple mooy doomu aadama yi liñ bëgg mooy seen wàllum santé voilà seen wàllum dundin voilà seen wàllum nekkin seen wàllum dem ak di dikk loolu yëpp nga taxaw ci sa kéemtalaay kàttan ak seen moomeel yi nga xam dañ koy tudd ci réew mi te ñoom xam nañ ko ba pare te dañ koy gën a xam kenn dootu leen ci mën a nelawal ndax tollatuñ ci àdduna boo xam ne nii information dafa day sëkk voilà travers internet nga bëgg a nelawal sa waa réew loolu képp ku koy def mooy yow xamoo sax fi àdduna bi toll
nelaw moom dootuñu ko def yi gën a yeewu kay la ñuy wax waaye nelaw jeex na c'est fini xanaa kan lenn maanaam lu jëm ci wàllum digital lu jëm ci wàllum internet amatul tàgg na c'est fini mooy connexion ya ci aju jeex na loolu bu boobaa adduna bi mën naa dellu fa mu nekkoon waaye tant que loolu mu ngi am wala nga ñëw taxaw bëgg ne wala da ngay nelaw Sénégal yi wala sénégalais yi wala yu bëree bëri buñ ko xamee wala du loolu moom wax dëgg yàlla nax sa bopp la moo tax daal lu mën a am nañuy sédd bu baax a baax réew mi voilà nañu bàyyi xel xam ni réew mi dañ ko war a defar Sénégal dafa tardé wallahi Sénégal dafa tardé Sénégal dafa retard mën naa joxe exemple ci occidentaux yi mën naa joxe tamit exemple ci réewu Afrique yi lu ci mel ne réewu golfe yi wala lu ci mel ni réewu centre Afrique wala centre Afrique nga génn ci benn réew rek joxe sa exemple nga xam ni kon Sénégal tardé na te li ko tardé chaque jour bis bu yàlla sàkk dañ koy wax mooy ay njiit loolu mooy dëgg ay njiit képp moo ñu tardé voilà njiit yoo xam ni da ngay jàpp ni ñii dañ leen di tàgg ci xam-xam ak lu nekk ndax seen comportement ak seen col ak seen yooyu noonu te mbir kenn du ko natt ci loolu mbir kenn du ko natt ci ak solo kenn du ko natt ci costume ko karawaatu kenn du ko natt ci ab langu jàmbur man chaque jour damay wax lii maanaam langu jàmbur kenn du ko ci natt parce que langu jàmbur boo xam bu ñu roccee lang boobu noonu yow xam-xam bi day jeex dootoo am xam-xam sa lang bi nga xam moom nga nàmp mënoo ci indi dara ci xam-xam mënoo ci bind mënoo ci def dara mais loolu kenn du natt xam-xam foofu duñ ko natt ci ay yére ak ko sumé ko karawaatu voilà ak lang jàmbur bu doon xam ni voilà xamoo voilà loolu nga xam ni kon maanaam mbir mi foofu la nga xam ni tey bala maa ñëw foofu noonu sax damay ñëw ci voilà ñi nga xam ne dañoo war a focus ci seen réew voilà di wax ci seen réew am nañ ci droit voilà xam fi ñu war a yem voilà bu ko defee ñoom ci seen jëmi bopp lii àtte mbir mi chaque jour ñoom xam nañ ko mooy ay carte d'identité voilà ngeen dem bindu am seen i carte d'identité bu élection ñëwee ngeen xool seen tànneef lu ngeen gis ci réew mi ci loo xam ne ni lu ñu war a mën a dénoncer la réew mi jariñoo ko ñu wax ci lool voilà ndax seen leader bii di Ousmane Sonko li mu wax leer na moom xam naa ni moom xam na fi mu jëm te am na ay information te xam na bu baax a baax li muy def kan yéen ñi topp ci moom pourquoi pas voilà xam leen lim leen di wax loo voilà xam leen fi mu leen di jëmloo voilà am na yoo xam ne jaru ko voilà parce que am na ñoo xam ne ni moom dañuy yàkkamti rek nga wax lu toll ni tarfata ay na rek bañ fekk la fañ lay fekk di la coppet pour rek noppaloo la tax xamoo ni maanaam tey réew mi dañoo toll foo xam ne nii boo nee coppet ñi ñeneen na nga ca wet ga tamit di wax bu ko defee nag bu boobaa da ngay dugg foo xam ne nii voilà daanaka mën naa ne ñi fi nekkoon nga leen daloon boo xefee rek da lay daal di dal bu ko defee nag yow nit ñi gën la wan ginnaaw buñ tëggee ay élection nit ñi wan la ginnaaw te bu boobaa wax dëgg yàlla kenn du la ko def voilà nit ñi moom pour nga gagner seen conscience yomb na fexeel ba sàmmal leen seen alal rek fexeel ba seeni bëgg-bëgg rek nga nekk ci voilà fexeel ba maanaam bu leen def loo xam ne nii dañ la koy xeebe wala dañ lay wan ginnaaw te gis ngeen Macky Sall gi nii moom ku mu yeewul rek keneen dootu la yee voilà te Macky Sall amaana de pourtant def na de jàmbaar la def na fi lu ne waaye gis nga ko bi mu demee bay jàpp nit ñi ak di torturer nit ñi ak di leen sonal te bindu leen yàllaa leen bind te yàlla mi leen bind sàkkal leen gémmañ ñu am ay gis-gis am seeni xalaat dañ koy wax bu ñu doon dee sax da nga ko wax ndax dafa am doomu aadama yoo xam noonu la leen yàlla bindee voilà bu ñu doon dee ñoom danañ wax seen xalaat ak seen gis-gis ci réew mi voilà kon loolu noonu chaque jour saa su nekk danga ko war a xam voilà moo tax bis bu yàlla sàkk chaque jour saa su nekk war ngaa xam dëgg-dëgg sénégalais yi nga jiite ñana parce que bu fekkoon tey ji yow képp la ñuy déglu sa xalaat yow képp yaay doxal mais kan sax voilà doo dem voilà faaw am ñoo xam ne ni dañuy wax ngay déglu seeni xalaat bu leen xewal seen xalaat naam amuñu ay poste jiitewul dara mais yàlla may na leen xel moo xam ne ni te ñaw nañ ñaw boo xam ne nii te am nañ xam-xam boo xam ne ni boo leen déglu rek mën ngaa jaare foofu noonu macha allah waaye bu fekkee aywa man kenn duma wala nangam wala nii booba da ngay dugg ci coono boo xam ne ne voilà
parce que doomu aadama yi suñu borom moo leen moom kenn moomu leen parce que yaakaar naa lu yàggul dara ñu baree bari jaar nañ fi Senghor jaar na fi bañ doyalee ci moom dañ ko fee jëlee Abdou Diouf jaar na fi biñ doyalee ci moom dañ ko fee jëlee Abdoulaye Wade jaar na fi biñ doyalee ci moom dañ ko fee jëlee te ñooñu ñëpp dañ doon teg ay pexe mais teewul dañ leen fee jëlee dañ leen fi waree jëlee Macky Sall noonu voilà kon yaakaar naa ne tamit kenn ku nekk rek li gën mooy buñ la joxee am réew nga fexe rek ba waggar ba def loo xam ne nii boo fi jógee macha allah voilà gonga rek la Sénégal yëpp di wax voilà ndax gis ngeen père Abdoulaye Wade bii de tey yàlla mii ne seera xam ne ni la lay wax ne Sénégalais yi tey lañ ko gën a bëgg naam sax moom voilà bëggoon na fee teg doomam ya ci aju waaye bi mu fi nekkee ba ni mu fi jógee voilà Sénégalais yëpp wax dëgg yàlla gonga lañ ko te amaana sax am na ñoo xam nungulul noonu ko lim doon def te tey la ko Sénégalais yi ba gën a bëgg Abdoulaye Wade moo tax loo ci gis mu ngi resté ci réew mi bu ko neexee dem fu ko neex bu ko neex di daagu ci mbedd di Ndakaaru yi sans problème loolu macha allah vivre rek soppi Abdoulaye Wade parce que moo ko liggéey dafa bëgg Sénégal ba ñëpp xam ni dafa bëgg Sénégal moom li Sénégalais yi jooy ci moom mooy yéex a jot ci réew mi dem ba doon mag jot ci réew mi loolu képp la Sénégalais yi jooy ci moom mais bu fekkoon ba mu nekkee jeune bi mu tollee di yéen la jëloon réew mi kan Sénégal kenn waxatu kan raw na Dubaay di dem di wéy voilà te loolu lañ soxla te boo xoolee may wax ni maanaam Sénégal dafa tardé dafa retard mooy ay dirigeants ñoo ñu tardé ndax da ngay gis am na ci ay ministres yoo xam ne nii dañuy wax ne ñoom dañoo am xam-xam te bu ñu waxee rek nga xeeb leen ci seen xam-xam bu fekkee réew moo xam day moomal boppam day tax voilà doo am ay partenaire réew moo xam bu moomalee boppam du am ay partenaires yi duñ ñëw réew moom warul moom boppam voilà boo déggee seen i wax kon da ngay xam ne ñii xam-xam bi ñuy waxte ñoom nekkul ci ñoom mënuñu te nanguwu ñoo dem derrière loolu mooy dëgg parce que bu fekkee tey jii Russie dafa moom boppam maanaam ñëpp soxla ko tey bu fekkee Chine daa moom boppam ñëpp soxla ko tey foofu rek laa mën a yem ci occidentaux yi nga ñëw Éthiopie voilà nga ñëw Éthiopie tey ñëpp fa bëgg a dem visite ji nga ñëw Guinée équatoriale ñu nekk ay réew yoo xam ne nii nga dem fan Rwanda ñu nekk réew yoo xam ne fépp Sénégalais yëpp wala maanaam àdduna bi yëpp dañuy bëgg a dem foofu noonu di fi visiter nga xam ne dañoo moom seen bopp voilà moom seen i moomeel ya ci aju yëpp te ñu ngi nii di dem seen yoon occidentaux yi léegi rawatuñ leen voilà léegi nag nga dem Maroc gi ci réewu golfe yi voilà daati dem Tunisie voilà daati dem Égypte voilà ñu mën a commencé ci Maroc nga xam ne Maroc franc CFA la yoroon génn ci franc CFA la def franc CFA la Maroc yoroon avant mu yor dirham mu génn ci franc CFA voilà yor xaalisu boppam yor monnaie boppam voilà lu ci ëpp ci réew mi ñuy doxal seen mbiru bopp ñu moom seen bopp nga xam ne ni am na ci ñoo xam sax bu ñuy defal xale yi formation maanaam xale yi du ñu dem fële na leen di defi formation de bu fekkee siin lañ ko war a defee de wala fu mu mën a doon ñooñu ñooy ñëw ci réew mi defal seeni doom ay formation toll nañ foofu fi mu toll nii nga xam ni maanaam dañoo dem ba moom seen bopp voilà nga xam ne tey boo fa dugaloon euro daanaka euro xam ne ñooy tolloo voilà duñu rawantee dara te teewul partenaires yaa ngi ñëw foofu noonu ci Maroc di dox wel voilà lan moo waral loolu noonu bëgg seen bopp gëm seen bopp léegi tey ñu mën a toll fii Ousmane Sonko wax ne mën nañoo moomal suñ bopp lépp góorgóorlu nag def képp lay kàttanam parce que ci projet boobu lañ ànd ak moom tey jii ba macha allah mu tegoon lim teg tey jii mën a déggaat ministre boo xam ne day génn nee na pour ñu moom suñ bopp loolu mënul nekk ndax day tax partenaires yi daw day tax partenaires yi du ñëw mais voilà ñu ni kii léegi borom xam-xam la te réew yi yëpp mën a limal tey ji maanaam ñoo moom seen bopp te partenaires yi macha allah ñoo ngi fay daw di jëm te seeni réew yi ngi dox normal sans problème moo tax problème mu dirigeant la ñu am te loolu la sénégalais yi di xeex moo tax ñii pour nit ñi bëgg leen du yomb ñoom au lieu que ñu fexe wax loo xam ne nit ñi dana leen bëgg bu ëllëgee bu ñu leen soxlaa ci ay carte ñu wuy si leen sans problème waaye duñ def loolu noonu dañuy def loo xam nit ñi dañ leen a gën a wan ginnaaw suñu leen soxlaa ñu wan leen ginnaaw loolu ci seen i wax la ci seen i heures yi wax la voilà ci seen ñàkk xam-xam la moo tax nit ñi chaque jour di leen gën a wan ginnaaw voilà fii la Sénégal toll
motax aywa Sénégal yalla na yalla yërëm Sénégal kenn xamul kañ la Sénégal di dem parce que chaque jour saa su nekk Sénégal problème mu dirigeant moo tax Sénégal demul lii muy dëkk réew yi dem yëpp seeni dirigeant baax dirigeant ya fa nekkoon doon doxal lu mu leen neexee ba ci Turquie dañ leen faa jëlee indi fa dirigeant yu doxal réew ma bëgg réew ma wala xam ne maanaam mbir mi moom sa bopp la mooy tax nga mën a dem sa yoon voilà kenn du la conditionné aywa léegi nag aywa loolu noonu tey ci yenn ministres yi nga xam ne ni ñoo fi nekk ñoom ne voilà nee na moom sa bopp day tax réew mi partenaires yi du ñëw dégg nga de day tax partenaires yi du ñëw voilà di wax boo xam ne nii nit ñi dañ leen di gën a sori buñ leen soxlaa nit ñi duñ leen wuy surtout duñ leen woteel moo tax fukki nit topp ñu leen buñ demee élection dañuy perte ndax fukki nit seen bureau de vote bi ñuy wote sax dañ leen fay gagné parce que lu mel nii donc moo tax dañoo jàpp ne askan wi dañ leen a gën a yeewu te ñoom askan wi ñoo leen gën a yeewu xam nga jiite ay nit ñu gën laa yeewu dafa metti pour nga wax parce que boo waxee da ngay jàpp loolu mooy lu baax fekk loolu mooy lu bon moo tax dégluwuñ leen ñëwuñu seen wet jéemu ñoo xam ba xam askan wi lan lañ bëgg ñoom daal nañ fexe ba ñoom seen jëm bopp seen i mbir baax moo tax nag ay loo ci gis léegi askan wi yeewu mat dañuy xool yi nga xam ne nii réew mi rek lañ gëm réew mi lañ bëgg ñu dem woteel ñoom c'est simple fii la askan fii la seen aw askan tool ñoom nag dañuy jàpp ne maanaam ñoo gën a yeewu ñëpp fekk ñoom ñi ñu jiite sax ñoo leen gën a yeewu voilà moo tax problème dirigeant moom la Sénégal am loolu mooy dëgg parce que suñu waxee rek da nga leen di xeeb bu ñu waxee da ngay xam ne ñii wax dëgg fi yàlla përiwul sax pour yóbbu Sénégal fa yeneen réew yi nekk te réew yi ma la limal tamit ay Éthiopie wallaay laa sim ay Éthiopie ay Rwanda ba ñu nekk ci seen problème yooyu noonu ak seen fitna yooyu noonu ba Sénégal di jël seeni ndimbal di leen ko dimbale boobu xoolal séenuñu fenn Sénégal leen rawoon loolu la ñu waxoon waaye ci lan la leen Sénégal rawoon xanaa ci mentalité kese waaye fi mu toll ni boo fa demee da nga naan du ay taaxle leen Sénégal rawe moom du ay tali yu baax du ko feebar faju ndax réew yooyu moom taxaw nañ ci loolu noonu te réew yooyu noonu bi ñu nekk ci ay jafe-jafe nekk ci ay fitna seen réew yi désordre baaxul boobu réew yooyu noonu tey ji Sénégal ñu ngi seen gundaandaat ak seen noos voilà ayo te dañ leen doon dimbali te tey jii léegi soxlaatun sax tegukaayu seen tànk Sénégal parce que raw nan Sénégal di dem ci wéy ay Éthiopie ay Rwanda bu dee ci wàllu santé bu dee ci wàllu tali yu baax bu dee ci wàllu wala organisation bu dee ci wàllu ay taax Rwanda moom raw na ci Sénégal loolu mooy dëgg mentalité nag moo ma xaw a jaaxal waaye côté boobu noonu moom raw nañ ci Sénégal moom Maroc moom waxaale wu ndax Maroc ñoo tolloo woon te Maroc moom fif la ñu def lim ñu rawee xoolal toll na fii ba maanaam mënuma la koo sax wax voilà te Maroc ak Sénégal ñoo tolloo woon voilà foofu tamit war na maa leer bu baax danaa ci gëstu ndax tolloo boobu noonu ci côté ban la ci côté ban mentalité la voilà parce que Maroc moom amul fu ko Europe sax rawee voilà Maroc fu ko Europe rawee sax man da koo gisul man parce que ñoom copié nañ lépp lu baax lu nekk Europe indi ko seen réew kan aywa bu ne Sénégal ak Maroc ñoo tolloo woon ci ban cause ci lan lañ tolloo loolu moom dañ ci def ay gëstu yu xóot bu ko defee bu aajee leeral ñu leeral ko maanaam Sénégal dafa tardé ñiy génn tukkikat yi xam Sénégal voilà xam réew yi daan dem gis ni maanaam réew yooyu ak réew yi Sénégal ni mu leen raw mais tey ni ñu rawee Sénégal loolu problème mu dirigeant la du dara loolu problème mu dirigeant ay nit ñoo xam ne nii dañuy wax ne jox leen ñu jox leen bu ñu ñëwee xamuñu nu ñu doxalee am réew loolu mooy dëgg moo tax am réew kenn du ko caaxaane voilà moo tax nag sénégalais yi mat goo xam ne ni maanaam boo leen tun ci ay wax dañ naan ceel rek ne dégg rek ban ni voilà ay organiser nañ ay élection ñu am seen mat dem wooteel ña nga xam ne ni ñoo leen doy bu ko defee rek Sénégal continue xanaa dina mos a baax voilà xanaa Sénégal dina mos a baax xanaa Sénégal dina mos a dabe voilà dina mos a dabe ba fii may waxee yow ni santé bi problème la fii ku fi feebar wala sa doo feebar wala sa yaay wala sa doo ko bëgg a yóbbu hôpital ndax ay facture ordonnance yu cher nga xam ne ngay taajaay wala sa ay mbokk dugg ci wala ci seeni biir bokk wala ñu indal la pour nga mën a faju loolu nag ànd xel mu dal moo tax fitna boobu noonu Sénégalais yi di dund ba léegi kenn réglé bu leen ko ndax mbirum santé mbirum transport
voilà mbirum dund képp ku ko régler rek mooy maanaam yow maanaam Sénégal moom macha allah dina dag parce que loolu mooy problème beeg coono bi voilà parce que boo fekkee da ngaa dem ci yeneen réew yi nga xam tey jii dañoo développé seen wàllum santé nekk ci kaw baax santé bi baax maanaam tey booy faju si di ñëw boo ñëwee kenn du la laaj dara voilà dañ lay faj ba pare doo la laaj te tukkikat yi li may wax ne xam nañ ko voilà kon yaakaar naa ne mbirum santé ak transport ak wàllum dund loolu kuy taxaw da ngay taxaw ci loolu noonu loolu mooy liggéey bi nga bañ a xool yow sa ay intérêt parce que da nga fiy jógee te boo fi jógee voilà alors ana ministre yi fi nekkoon doon fi nekkoon nekk seen bopp di gundaandaat nekk seen bopp ne ana Sénégalais yi fàtte nañ leen tey ana ñi fi nekkoon tey nekkoon ay ministres yu diñ bëgg seen réew Sénégalais yi chaque jour saa su nekk ñu ngi leen di nettali mën nañ cee tudd ku mel ni Cheikh Anta Diop mën nañ cee tudd ku mel ni Mamadou Dia mi ngi mel ni fi mu toll day dund ndax chaque jour saa su nekk ñu ngi koy ñu ngi nettali ay histoire am ay jaar-jaaram kon kooku noonu dafa marqué empreinte mais ana yeneen ministres yi fi nekkoon ak moom nekkoon ci seen bopp Sénégal ñoru leen ci seen bopp dong lañ nekkoon ana lañ doon xëccu tey ji màggat nañ fi mu toll nii yaakaar na mënatuñ dara lañ fa doon xëccoo ko xiir fi lañ koy baax xaalis baag carte gab yaag yëpp fi lañ koy baax ndax mënatuñ dara seen yaram soxlaatul dara voilà kon aywa lu ko fa jar bu ñu marqué woon seen empreinte nit ñi di leen wéy di leen tudd lii mooy histoire te du fi mus a jóg nag ba denc suñ borom bi di fi jógee voilà histoire gi nii lii mooy histoire moo tax boo fi nekkee luñ la mën a fal poste bañ la fal bu ko xeeb de liggéeyal si sa réew ba maanaam boo fi jógee marqué sa empreinte Mamadou Dia fi mu toll nii jamono yi toll nii dafa mel ni mi ngi dund ndax fi mu toll nii chaque jour saa su nekk buñ koy nettali ndaw yi dañuy am feer ci moom voilà parce que ay jaar-jaaram ak bëggam Sénégal mais ni aywa yow sa bopp képp sa bopp rek sa njaboot kese nit ñi fi lañ lay wóoy boo wàccee nit ñi fàtte la dootuñu xam ne sax mos nga fee occupé poste te loolu voilà ñu noonu moo tax bëgg leen Sénégal nañ fexe mu dem Sénégal dafa retard dafa tardé ci côté yëpp nag voilà yéen tamit yéen Sénégal yi tamit ngeen góorgóorlu rek wax seen i xalaat wax seen i gis-gis ndax wax sa xalaat wax sa gis-gis kenn moomu ko waaye da ngeen a bañ a dépassé rek ndax xam nga cër moom yàlla moo koy def cër moom yàlla koy jox voilà dafa am yoo xam ne tamit wax dëgg yàlla bu ko joxee benn cër bi nañ ko ko bàyyee voilà buñ ko dépassé nañ ko bàyyee cër boobu ko yàlla jox loolu la yàlla dogal ñun ñu yam fi nga xam ne nii foofu lañ mën a yam lépp loo xam ne gis nañ ko ci loo xam ne baax na ci Sénégal loo xam ne problème na ci Sénégal ñu dénoncé loolu wax ko waaye moom jëmmi boppam ji garaawul cër boobu yàlla ko jox nañ ko sàmmal nañ ko wala amul problème voilà ñu focus ñun ci suñu réew fexe nu suñu réew demee ndax tardé gi nga xam ne suñu réew da koo tardé ndax réew yi nga xam ne ni ñoo leen raw ñu focus ci loolu ñu fexe nan la santé bi di baaxee chaque jour ñu di ko wax ñu fexe nan la transport di baaxee ñu fexe ba suñu moomeel yi nit ñi gën koo xam ñu xam ne moomeel bii am na fi ñu xam ko bu baax a baax voilà tey jii nit bu defee ay pexeem ba maanaam moomeel boobu noonu ba keroog muy faatu wala ak njabootam yëpp moomeel boobu noonu mu am ci cëram santaasam mu koy fekk foofu noonu du ko jariñ dara la ko dul jariñ te bu ëllëgee loolu noonu dana taxaw ci kanamu suñ borom li askan wi yëpp bokkoon yow nga fexe ba maanaam loolu yow nga am ci cër boo xam ne ni askan bi ko moom amuñu ko ci bu boobaa moom ci jëmi boppam dana taxaw rendre compte ci kanamu suñ borom te bu boobaa lay doon boo xam ne bu ko askan wi baalul day dem safara amu sax ma dem dañoo parce que dafa fekk loo xam ne ni moomeelu askan bi la voilà lu ñëpp bokk nga fexe ba def sa ay pexe yow képp nga am ci cër boo xam ne ni yaa sa njaboot keneen amu ko ci te askan wi ñoo ko bokk loolu noonu nga jàpp ne maanaam dafay rees non bu reesee fii du rees ëllëg nga jëm ndax ëllëg da ngay taxaw ci kanam suñu borom rendre compte lan moo tax nga defoon loolu noonu pexe yoo amoon ba tax nga defoon loolu noonu léegi pexe yooyu jeex na foofu ci àdduna la yemoon léegi nag kaay lijjanti sa digganteeg loolu noonu ak askan wi taxaw ni duñ la baal te fee dara du fa doy voilà fee moom dara du fa doy boo loo def ci lu baax boo demee foofu xeeb ko voilà loo def ci lu bon boo demee foofu rëcc ko kon yaakaar naa ne kenn naxul kenn adduna moom fi mën a def sa ay pexe def lu la neex voilà bisa gi ñëw da nga taxaw ci kanam suñu borom daati rëccu nag bu démb doon tey bu ma xamoon ne fii lay mujj yéen yëpp lu ma ko def mais fekk booba rëccu weesu na aywa yàlla ñu yàlla dimbali kon en tout cas mi ngi nii voilà yéen influenceurs yi
àdduna bi moo toll foofu noonu kenn ku nekk am nga droit di wax ci sa réew kenn ku nekk am nga droit am sa gis-gis ci réew mi nit ñi ñooy jugé nit ñi moom ñu ngi yor seen i gët rek voilà lu fi waay def rek ñoom xam nañ voilà en tout cas wax sa xalaat ci réew mi wax sa gis-gis ci réew mi kenn du ko fi tere voilà waaye nag da ngeen di moytoondu di dépasser wala di def wax loo xam ne ni n'importe parce que loolu loraange rek la leen di jural voilà kon daal wax dëgg yàlla réew mi ñoo ko bokk voilà kenn ku nekk rek voilà lay sa gis-gis ak lay sa xalaat ak lay say bëgg-bëgg xam nga ko voilà nga protéger bu baax a baax en tout cas li ci kanam daa réewul gën fi mu toll nii fii la réew mi toll voilà 94 Walf Sénégal lii la leen indil way leen di abonné way leen di partagé way leen di sem way leen di commentaire ñu ngi leen di jaajëfal bu baax a baax a baax a baax a baax voilà jaajëf